nga def sa ñaa wër dox Safa ak Marwa boo paree nga wëññeeku nag dem mun naa boo demee mun naa nag foofa ngay toog fu 1h30 jotee rek nga dem sànni jamra fu 1h30 jotee nga sànni jamra fu 1h30 jotee nga sànni jamra soo paree nag nga dellu ñibbisi wala bu la neexee nga gaawal ko def ko ci ñaari fan su la neexee nga def ko ñetti fan nag moo gën waaw. alors mu nekk lu solo ñu gis ni que li nga xamante ne moom moo di Màkka bu ñu fi jógee dañuy organiser nganale est-ce que nganale nekk na loo xamante ni l'islam reconnaître na. nganale bokkul ci aj nganale moom nit ñee koy def rek dem naa aji ñëw naa dañ may ganale waaye nag li gënoon mooy ndax nganale ga lu ne mën na fa am lu ne mën na fa am lu yàlla gërëmul mën na fa am lu yàlla gërëm mën na fa am te boo fa defee lu yàlla gërëmul yow mi ajoon yaa koy yenu waaw yaa koy gàddu kay ndax yaa fa woo nit ñi yaa koy gàddu su ko defee nag loolu dara jaru ko soo jógee màkka daal aj ga jeex na ca màkka la jeexee ñibbisi nga boo ñëwee daal toogal sa kër ku ñëw gan seet si la nga jël sam-sam wala nga jël mbaxana màkka wala mbubu màkka jox ko jeex na waaye nag boo nganalee de bu te dara xewee lu dul noonu yaa koy gàddu waaw bu dee musiba bu dee lu mën a doon safaan yaa koy gàddu waaw. alors ku jóge Màkka ñu teg ay musique teg ay fecc di dem ko dëkk yooyu tamit dafa ñaawlu wala. musique xanaa ki dem Màkka du jullit. ay fecc yi kan xamul. ki dem Màkka de bu fekkee julli la waru koo def su dul julli nag moom moo xam kon ajiwul Màkka ki dem Màkka ñu teg ay musique di fecci kon ajiwuloon Màkka moom dafa noosi woon ñëw di mottalee noos gi fii ci Sénégal waaw waaye ku aji Màkka boo ñëwee ne wax dëgg yàlla war ngaa soppeeku nag waaw waaye nag Màkka li la muus waxoon rek ci janax ba muus jógee Màkka ñu ne nañ ko ziyaare maam janax def ne leen bu leen dem ndax Màkka du dindi jikko da ngeen fay dem mu jàpp leen rey leen ci nganam ga ñu ne ko dañuy dem ndax Màkka di dindi jikko bañ déparé dem ba yegg ci moom mu gis leen rek sumi mbaxana Màkka ma tëbal leen waaw gaa yi daw ba bëgg a dee maam ne leen waxoon naa leen ko noonu naa leen man dama taayee dox taayee wëññee ko daw waaw ndax Màkka dindi jikko julli rek kay dindi jikko julli rek julli moom boo koy def ti mu baax bu dee ren déwén loo doon def da nga ko bàyyi takk téereeg ñaan wut gàllaaj ak yooyu yëpp jullee ci gën julli daal boo koy def léegi nga bàyyi lu bon li ngay def waaye ñaanal ma bàyyi cigarette ñaan ma bàyyi sàngara ñaan ma bàyyi lii yëpp jarul ñaan ak commencé julli rek boo di julli léegi nga bàyyi lépp waaw waaye bu dul julli benn mënta soppi jikko mukk Màkka dem dikk man ngaa yaru nag commencement nangam bu yàgg nga sànni fa dem ca la nga nekkoon rek waaye nag julli mooy li nga xam ni dana changer jikko julli mooy li changer jikko waaw mooy dindi jikko waaw. alors oustaz tamit di nga ne di teg tabala wala sax ngay teg comme ñu tudde ko ay cant yu mel noonu tamit aaydu wala loolu tamit ci la bokk ci musique la bokk. waaye tabalaak xam nga moom ndëndëg yëpp a yem booy def rek defal waaye daal li gën ci boo jógee Màkka mooy boo ñëwee yiwal man daal loolu laa xam boo ñëwee daal yiwal waaye teg ay ndëndëg teg ay fële musique ak loolu lépp amul solo li am solo mooy nga soppeeku fexe changer jikko waaw nga fexe da nga koy fexe boo ko fexee yàlla dimbali la ci waaye boo ko fexewul yàlla du la ci dimbali da ngay fexe dindi sa jikko nag jikko yu bon yi nga yoroon nga dindi ko waaye jógee Màkka ñëw dellu ca na nga meloon kooku ñàkk ajee ko gën da ngay aj dafa am solo gis nga yooni yonent yi dem yëpp fi mu toog fi mu taxaw fi mu ñaan fi mu dem fépp ngay dem soo fa demee def lu yonent bi daan def boo ñibbisee da nga tal leneen lu fecc da nga tal leneen waaye bu dee da ngaa dem Màkka ak aji Màkka du benn sëñ Babacar Sy ko nee na dem Màkka ak aji Màkka du benn dem Màkka mooy nga dem rek comme nit ñi ànd ak nit ñi dem aji Màkka nag mooy nga dem aj la yonent bi daan def nga def ko boo ko defee nag boo ñëwee da nga tal leneen waaye nag dem ñëw yàkkamti ngaa ñëw ba def sa nganale mu xumb nit ñi jaar fi fecc mi fii woyi fii ñii di yuuxu ñii di nangam loolu ay tappale la rek ay caaxaan la waaw ay caaxaan la rek ay caaxaan la rek
ñi koy def ñëpp dañuy caaxaan rek waaye waa màkka léegi nag màkka léegi màkka la waaye màkka bu jëkk du màkka de màkka léegi da ngay dem rek xoolal ñi dem màkk sa morom ñi dañuy dem màkka di am na ñoo mag sax ñoo xam dañuy dem màkka ñu ñëppay dem màkka suñ demee tiitaru fii na senab fii ñii di def lu kenn xamul alors kon dem màkka dafa am âge bu war a toll pour def non dama la wax ne màkka fi mu ne dafa yomb waaw par rapport ak bu jëkk aj dafa jafe woon moo tax boo daan dem di tàggoo di jooy yaakaar ne da nga fay des waaw booba loolu la waaye léegi màkka dafa yomb avion ngay dugg boo demee yegg toog dem dal bala neex boo jëlee VIP nga dal ca wetu Kaaba ga boo wàccee rek du jubal ci Kaaba ga waaw boo jëlee VIP man nag bu may dem màkka VIP ak lu dul VIP laa yemale man daal naa dem nag su ma demee xanaa de diggante Kaaba ak fa ma dal lu mu sori moo sut warul sut Sénégal xanaa waru ko sut di voilà nga dem aj sama aj parce que ajalu yóbbu waaye def ay VIP ak nangam yow yoroo xaalis da ngay tiitoo rek waaye yoroo xaalis waaye ku yor xaalis dëgg du def loolu le yoroo xaalis da nga yorul xaalis rek da ngay tiitoo rek da ngay tiitoo rek amoo dara amuloo dara da ngay tiitoo amoo dara amoo ko da ngay tiitoo rek d'accord alors suñu jógee si màkka ji ñu dem rek ci li nga xamante ni moom la ñu jubal muy li nga xamante ni moo di tamxarit bi oustaz tamxarit naka lañ ko war a defee ak tamit nan lañ koy defee tamxarit de taaje boon ji moom bokku ci taaje boon ji gaa yi def daal ay saboté la rek tëgg meeg fecc meeg loolu lépp bokku ci tamxarit daal bis la boo xam ne ci la yàlla musal yonent yëpp yi mucc ci mucc yonent yàlla Noox ak yonent yàlla Ibrahima ak yonent yëpp ci tamxarit la leen yàlla musal te li ko waral ñu def ko tamxarit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee madinatul munawara makkatal mukarrama dem madinatul munawara mu ngi yegg bésu tamxarit waaw waaye nag la waral ñu def ko ñu di def atul islam imaamu Ali moom mujjee ñëw ndax ba yonent bi génn dafa bàyyi ko bokkal mooy Ali ibn Abi Talib moom la gën a bokkal dañ ne ko bàyyil fii ko bokkal mu toog fi ñi ci des dem Babacar ne moo fi des mu ne ko dee bàyyi la Ali des fi ba Ali sàngoo seru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd gaa yi yërndu seen ko defe ne yonent bi fa tëdd ba ñëwee ba tiim ko rek Ali dindi seer bi ñu ne kii dañuy fonto ana yonent bi ñu ne dem na ñu dóor ko ba pare tëj ko 1 heure de temps lañ ko tëj waxtu lañ ko tëj bañ ko bàyyee mu dabi leen ba jël xale yeeg màgget yeeg ñëpp takk yóbbu dabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeer xam nga boobu Màkka dafa bëri xeer yi muy dox di tarxis di dagg di nàcc tànk yëpp di nàcc ak loxo yi ba muy yeggee nag fekk yonent bi toog Omar ibn Khattab di xool Ali ibn Abi Talib bam yàgg mu ne yonent bi lii daal dañ ko war a histoireal nañ ko bind histoireal ko def ko suñu at am gënul yonent bi ne ko ankay ariqoo amral muslimina kon nag nañu taarixal am mbiru jullit yi keroog lañ bind taarixal ko muy suñu at mi ñu def ko suñu atul islam moo tax ñun suñu at la waaw suñu at la waaw Ali ibn Abi Talib nag dafa tiim tànk ba tànk mu ngi nàcc mu ni ko mu joxoñ baaraam bi ne ko maa anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti yow nekkoo lu dul baaraam maa ngi yow dañoo daje ci yoonu yàlla rek faalewuma la loolu ko Ali mooy ñoom dañoo gëm yàlla ba ëpp ñun dañoo weddi yàlla ba pare mel ni koo gëm waaw moo cam ñun koo xam ne bu méttee nga génn bu neexee nga ne est-ce que yàlla nangam yàlla da nga koy gëm yàlla da nga koy gëm mu nekk sa xol nga di ko xalaat foo toll